salaamaaleykum beneen yoon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen woowaat ci sunu seen bi di seen Laayante Biir TV ci ñu taxaw ci jàppale ko ne ku ko jàppale moom mooy jàppale borom xam-xam yi ndax day tasaare li nga xam ne moom mooy xam-xam waaye di leen ci woo beneen yoon ci ku am publicité boo xam ne marchandise la booy jaay pour ñu publicité la ko wala mboolem loo bëgg daal ñu feeñalal la ko rek Laayante Biir taxaw na pour taxawe loolu ci numéro bi muy 77 828 41 75 77 828 41 75 numéro yi daal ku ci woote loo bëgg ñu siiwalal la ko ci njaay ak yu mel noonu dinañ la ko siiwalal incha allah te ñuy soññaat ñëpp ko ci ñu abonné waaye ñu jàpp ci seen bi ndax moom mooy jàppale borom xam-xam yi ndax borom xam-xam yi mu ñu joree seen xam-xam rek toog seen kër amul ku leen koy jottalil te seen bi taxaw na pour jottalil borom xam-xam yi seeni kàddu kon ñi ngi woote waat pour ñëpp jàpp ci pour seen bi mën a taxaw ba nga xam ne fu borom xam-xam nekk rek dinañ leen andil waxtaanam ci ñu pour ñu mën a gën a xam lan la diine ji wax waaye lan la islaam wax ñu daal di koy jafe kon ñu ngi leen di woowaat ñeen ñépp ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tomb yu ëmb kër gi nga fi wax waaye biñ ci njëkk a jël tam jaaxal ñu rek mooy ñàkk yërmande gi ñuy seen ci biir kër yi waaye ñàkk yërmande fi muy samp mooy ku xam diineem nit ki bu xamul diineem du am xolub yërmande day fees ak di tudd sa boroom lu bari tey wéet ak moom xol boobu lay toog kooku mooy toog bu yàgg mu jomba def dara rus ku muy njëkk a rus boroom bët bu rëy bii nga xam ne ñëpp la tiim te ku ne mi ngi lay xaar yàkkamtiwul ci dara te dafa may ñëpp na ku ne nekk ci li la neex suñ boroom ngay dugg ci kër mooy ko jàpp loxob jigéen du sa jabar nga mooy ko ba pare ngeen àndaat defaru rombaat ci tali bi te kenn du la xàmmee amul fu mu lay tampon fekk ne tampon nga ne sa bopp yow bàyyil xel loolu te yaa nga yor sa jabar de kon yërmande bu amul ci ay jullit safaan ba moo fay nekk ñàkk yërmande léegi ne dañoo dem ba ñaari way dencante yi kee ñenn ci ñoom waaye am na boroom kër yoo xam ne dañoo am yërmande ba am ñeewante ci ñoom xol yooyu kenn ku nekk bu amee lu metti sa moroom da ko yëg ndeysaan loolu yëpp ab yar moo koy maye yarub lislaam léegi dañoo dem ba askan yi nga xam ne ñoo mujjee judd muy njaboot gi nga xam ne nii lañ fas yéenee sëyee mooy dañoo yaroowul ci keppaar ya lay leen yar ci diine moom lañ jël sànni fa leen jëli beneen yar bi indi léegi buñ koy laaj dama leen wax ne question boobu ñëpp ko war a mokkal nag fii ne li changé mbir yi mooy li nga xam ne mooy tubaab beeg li mu ji ci biir kër yi te kenn mën ci dara xanaa di ñaan yàlla mu dindi li changé jikko yi li tax bëggante dëgg-dëgg mën a tuta am mooy naxante bi fi nekk ndax kenn ku ne dangaa bëggul sa morom ngir situation ba nga ko fekk nga fas ko fa yéenee jële mu jàll si jigéen buñ ko masaan wax ne diw lañ lay may yaakaar ja yaay jey njëkk am te ka ñuy jëli mooy bu ñëwee sama doom ji fii mu toll dina ko fi jële yóbbu ko fee ndax lan rafeti jikko yu yaayam rafetoo ni jikko ak baayam soxna Mariama jikko yi moo changé moo tax li ngay wër nii mënta am jikko yi dem nañ ba kenn gëmatul sa bopp ba dimbandiku dafi am ku toll ne suñ borom ñu attan ko fee bàyyi dem di wuti benn nit bu mu bind ñoo dugal ko ci kër gi ne ko lëmbeel ma ko man fexee ba ma am fii rek drapeau bi yëkkati ko ci kaw muy def ngay yëkkati muy jëm kaw nga fàtte ne lii de nit moo ma ko defal de waaye fàtte nga ne suñ borom moom moo la bind te koo kii def loolu muy def dafa taseeg suñ borom di la jaay boole la ak seytaane yi nga ne ci ndax loolu nga choix ndax sa war a dafa war a fees léegi nag yaa ngi dund sa àdduna yow mi nga xam ne dangaa ne ci kër gi yow bëgg a dund nag lii di yoonu àllaxira kooku yow ak kooku yi ngay seen bokku leen moom bu demee ca sëriñ ba ba ñëw rek féex na moom léppam faju na mais ñaari liggéey dafa am liggéey nit ki ngir nga am nanga ko bëgge te doo ci sonn kooku sëriñ see koy def waaye liggéey nag ngir nit ñi macha allah la nga bëgg ca ñoom nga am ko loolu nit kuy muñ kuñ yar ci diine moo koy def ndax lu ñëw xam nga lu muy njëkk a natt bu naqari ak bu neex da koy njëkk a nangu ndeysaan moo tax jullit dëgg bala nga kaa mat dangay nangu natt bu neex bi ak bu naqari bi
ndax leer na ma ne man kii li ma nekkee moo ma ko teg waaye fas ma yéene dem ci sëriñ di fayeeku de damay toog di julli di ñaan yàlla mu teggil ma. Seyda Mariama démb rek laa toog am koo xam ne daf ma yónnee ne ma man sama jëkkër ba ma gëj a xam ci moom dara dafa yàgg téléphoné tuma Seyda waxatul ak man li ma koy woo sax duma ci wuy sama àq bi ma am sax su ma ko nee li mu ne ma mënuma ko damaa sonn te dina ko jox sama morom ba mu mat. nee na ma di ko dund mu metti lool ma yoral ko njaboot 7 doom. waaye dama déglu émission am njabar boo waxoon koo xam da nga ko doon nettali kooka dañ ko takk maanaam ba mu dëgër takki doomam yàq leen daal maanaam ñett ñooñu ñëpp te loola kaka def avant muy dee wax nag ko loolu nettali woon nañ ko ci benn émission mu ne loolu ba ma ko dégloo nag ma yor tànk bu metti boo xam ne digg bi moo mel ne ab puttantaan boobu nee na day togg rek waaye mun maa fexe ba bënn ko dafa wow koŋ mu filmer tànk bi yónni ma waaye ne damaa toog jóg rek déglu émission bi rek jóg ndax da nga ne kooku daf koo sulli ci buntu néegam ma dem ne naa gas sama buntu néeg ba xam sama tànk bii du moom déet ku bëggoon tey sëriñ bu ñemee woon ma jox ko photo yi mu affiché ko mu fekk ca lañ ko njabar lépp ñu suul ko ci buntu néeg bi. mbokk yi boo leen ko gisoon da ngeen di yéemu ngeen gis digg tànk bi mi ngi lakk ba ñu kupp bay dem ci weyi léegi kon xam ngeen li ko waral. nee na ma di ko tës nii di ko bës te damay dem marché kenn duma ko baal wala ñu ne ma indi ñu demal la dem naa ba sama doom ji nga xam ne fukki at ak benn la am moom laay boole sama xarit bu nekk mu koy ànd ak moom ñuy dugg bu ñëwee ma diree ko togg tàj ci kër gi ñi ma nekkal kenn duma ci tudd kon yooyu bu amee rek am na ko def ndax loolee la dal moom lañ bëggoon kon ñi nga xam ne ñooy def defe ne kenn gisu leen ragal leen yàlla ne da ngeen di faatu te boo leen faatoo loolu ngeen jiital ci seen bàmmeel ba te dara taxul ngeen def ko lu dul kër yi àdduna yi ngeen di seen muy loo war a am ci sa càmmiñ te amoo ko te am na jéeg joo xam ne seen façon sëy moo naqaree xam mooy da ngay na tasee jéeg joo xam dañ leen a yar ci muñ yar leen ci gëm yàlla ba mu fees ñooñu pour nga xam ne ñuy dund ak sa càmmiñ ku am lañ lay nuru ku fees dell ak financement boo xam ne lu nekk ci sa càmmiñ moo ko téye te fekk na amu fa ak ngorom la yor ak fullaam ak jom ak yéene nag ju rafet jum dugg ci biir kër gi ndax nangu ta jóg delluwaat fa mu jóge woon kooku yi nga gis tey dépense boobu ngay sàqami càmmiñam moo ko yónnee waaye sa càmmiñ joxu ko waaye jéemoo koo seet tax na nga dem liggéey ko ba tànk ba mën a tuta dem baa loxo ba dafa am jéeg joo xam ne neexu ñoo xam yàllaa leen bindee noonu ay muñkat lañ ay responsable lañ ñu fas yéene sëy lañ maanaam xuqutal ak njabar da leen a dàqul ñoom lu jógewul ca yàlla ragaluñ ko ñooñu boo seqee ak ñoom sa àdduna la ñuy jeexal mbaa yëg ngeen ne fii dina metti waaye yow moom fa nga jëmay metti kon kenn ku nekk boo nekkee tey ci lii ñuy wax yëgal ne lii nga am tey jii natt la bu la suñ borom def waaye boo ko muñee immaa nga am ko fii wala foofa te yàlla sax bàyyeetul léegi nit ñi dem de dañ koy feeñal kooku nee na tànk bi mu ko sullee xëyaat ne woote ne tànk bi dafa mel ne dafa oyof tooy fii ne li muy yëg daa nelaw dem ba naaje yeew kon mbir mango loola day togg di dem rek noonu lañ ko liggéeyee yàlla nañ ci yàlla musal ci ki jóg baare nit ki tey dund ak moom ci kër gi te di ko romb mu angees doom yi mu am bokk ak yow ndey ak baay seen baay nga jël ko gàllankoor ko ba mën a tuta defal njabootam dara mbaa mu génn yow nga yor sa tànk bii di dox di dem ci lu la neex ne kii su ma ko tegee fii dina ma may jàmm ba ma engagé sama yëf yi càmmiñ yépp fekk na lépp ci àdduna la yam bokk jullit looy engagé na lew looy engagé na doon loo moom nit ki bu yenu da yenub cëram koo bokkal ci kër gi jox ko cëram te xam ne cër yi boo ci yenu rek dafay diisal li nga yor ndax cër ya nga ca boole te moomoo ko mooy tax doo ko mën a yor tey bokk na ci kër yi lu tas ci kër yi lu baree bare ñuy ñëwaat ci tomb boo xam ne ndeysaan dañ ciy bàyyiloo xel ñépp rek ne tumuranke yàgg na sëy foo jaar tumuranke nag mbokk yi boo ko commencé wul danga ko mujje moo tax ñi ciy dugg te bëgg a fekk nag mu nooy nepp neex moom sonari yi di daw ak oto yi di gaare foo jëm kera lay topp te doo sonn te bu heure lekk jotee moto yi taxaw ci bunt bi di la ko jox nga ne lii moom mooy sëy bi téléphone sa morom naan ko man lii laa mën a dund te waxoon naa la ko loolu ngay njëkke mooy sa noos foo jar da nga sonn fii loolu moo fi nekk ñi fi dundoon ñépp di mag ñi coono lañ njëkke woon moo waral tabax yi dëgër yi ngeen dëkk bañ na ko ba suñuy móol ak suñuy ciment ak suñuy fer sax léegi dëgëratul ndax xol yi koy liggéey dara lu sell nekkatu fa ñëpp ci concours lañ ko teg ak maa raw nit ñi ñoom nag ñaka doon liggéey dañ koo tegoon ci fas yéene ñàkk di financé ci sama njaboot tey ñëpp daw nañ seeni responsabilité ñenn ci góor ñi
am na góor ñoo xam ne nag seeni responsabilité dañoo taxaw assumer ko waaye yàlla mayu leen jigéen ju réglé ju ko mën a xam ba di leen ko dundal muy naqar woo xam ne tey teg na góor ñu bari ci mbedd yi ñuy dox ba seen bopp yi boo doon korne duñ ko dégg ndax nag res la nga war a res ba pare gisoo ku la res loolu daa metti de te doo xam foo koy waxee yow jigéen yow góor yow mi daw say responsabilité wëlbatiku waatal nga duggaat sa kër xam ne loolu la yàlla sant loo mën di daw ci àdduna ak société boo mën di am rek yoral njaboot ji fa nga leen war a yore tey nag jigéen ñu bari bëgg nañoo sëy de mais lu waral sëy ba ñu tas wala ñu nekk ci problème mooy dañoo doon ñoo xam ne néew nañ doole te gis ñu ko leen res ñu génn dem nañ ba seenum xel gàtt na ba la ñuy def sax nekkul loo xam ne lu borom bi bëgg la ñuy mooy yàlla di ca teg yow góor gi ci kër gi yaa responsable mooy yàlla googee kenn du la ci ëppale ndax ci nga bokk ndax jigéen balaa mën a yar bay génnee dara mu dem ci société bi day nekk koo xam ne dafa féex jigéen bu féexul mun ta yar benn nit ba nga mën koo jariñoo jigéen li mu xam mooy nga indi muy def ak di defar te ko xool kër xam ne bu ca jigéen amul woon du régler xëy rek tëj ci góor seet boo ñëwee da nga am lu la naqari de gone yaag ñépp kenn ku nekk doo am jàmm fekk seen yaay yegg si kon góor yow war ngaa respecté jigéen ji nga nekkal jox ko cëram ak li la yàlla sédd nga jéem ko góor goo gis macha allah tabarakallah nit ñi bëgg ko am fu ñu ko teg mooy dafa respecté këram ndax nag jël say basin ak say oto ak say maye ci mbedd mi ak di defal nit ñi ak di leen seetee di leen nemmeeku te sa kër sawara ne fa ñëpp ko xam am na ñoo xam ne ñu baree bari ñu ngi koy liggéey ci biti waaye seen kër ga xam nañ la ca ne am na ñoo xam ne boo leen rombee ay ree nga leen di def ndax dañoo xam la nekk sa biir kër sa soxna bàyyi la ci biir ngay dox tey golo yaabe defe na yow kenn xamul sa jikko tey jii kenn bëggatul kenn xale yi lu tax mooy kóolite moo fi jeex ndax koo wóolu ba dugg ci moom boo demee doo fekk lam la wax ñàkk dëggu gi ci biir kër yi nañu ko wax looloo tax nit ñi mënatuñoo toog am na ñoo xam ne dëggalee nit dij fañ ne te dëgg amatu fi ñenn ci góor ñi rek ñoo ko desee ñenn ci jigéen ñi te dañ leen wàññi dëgg googi nag ci la suñ borom di yërëme nit ñi ba jéggal la ndegam amul nag ci société bi nañ leen seet li ñu ko xañ ñu delluwaat ci mooy ñàkk a xam suñu diine ak sànni gu ñu ko sànni ñàkk a gëstu gi te léegi macha allah foo bës ñu woon la borom xam-xam waaye doo fa bës da ngay bës ca ka nga xam ne ma nga lay lor di jël sa temps ci loo xamante ne buñ la ci attee rek am nga ci ay bakkaar ñuy moytu bu baax a baax a baax kon sëy yi ak dijaay yi ci kër gi ak booloo gi waroon a am ci kër gi li ci bari bu dee biir kër yi te portable la leen tàqale ak li ñuy wax YouTube mooy connexion bi moo tàqale famille yépp baay ak ndey bañ gëjee nuyoo kenn xamul kañ la yaay ak doom bañ gëjee waxtaan kenn xamul kañ la xale yi seen bopp yi dara nekku ci ndax waxtaanatuñ amuñu luñ ciy remplir ba jàngal leen lan mooy dijaayu kër lan mooy responsabilité lan mooy yorum njaboot yow mii yaay jàngale sa doom ji jigéen foo jaar ba yar ko loolu tem la moo fuuf li ngay connecté ci portable bi di ko tëb ci TikTok mii mu di la ko wan soo toogoon sotti ko ci sa njaboot il faut ñu am jariñ buñ ciy jariñ tey xale yi mënatuñoo dem ndax xamuñu lu seen yaay yi dundoon te da ngeen di yëg ne lu yaay dund ba nettali ko doom loolu leçon la boo xam ne du ko mas a fàtte day dem ba ci néegam toll ca tolluwaay boobee saafara koo pare di jooy ndax lan su ma yëgoon jël ca sama yaay jëlu ëpp lii kon li ñu waroon ñu muy baay di yaay kenn ku nekk sa manque de responsabilité mi ngi ci biir kër gi moo tax kër gi mel nii mu mel bu ñu delluwaatoon te suñu yaay ya lañ doon dund doylu buñ duggee woon ci kër gi yéene ju rafet gi ñu amoon rawante giñ daa def ci seen biir ngir seeni borom kër di rawante seeni njaboot di amub yar maanaam lañ daa liggéey da nga daa xëy ku ci gis dem tool ba ay 1 heure mu jóge fa ñëw taal laax bi dem rocc ji daqaar suukar amul fu ne nga jëm fa te kenn du ko dégg dañoo rusoon moom liñ doon wujjante ñoom mooy ñàkk a wax ne sama jëkkër joxuma ñoom boobu lañ doon wujjante kenn ci ñoom du xamal moroomam ku sa moroom leb doo toog di ko waxtaane rus nga koo wax ñoom loolu lañ jàppante woon ci seen biir ba ay tuddantey doom ne ci kenn ku ne di sañ a takki sa moroom ndax suukar soo ko doon lebal wala laax boo ko masoon a jox wala loo ko daa tibbal mbaa sutura soo ko yiiroon léegi loolu amatul ndax sàggante sutura moo am jël nañ loo wax nit mu jàllale ko ci téeméeri portable balaa bës seta yàlla boo ne nag yow rek laa ko wax boobu mooy yàqu nga moom danga naan booy wax WhatsApp ku ciy wax da ngay xam ne ci mbedd nga nekk dañ koy nettali léegi da ngay dem ba wax joo xam ne sax danga naan ndax karo yi ci kër gi ñoo ko nettali ndax ñoo ko fekki kon foofu la société bi toll kon bu ñu xoolee mooy soxna Mariama sàggante sutura bi ak ñàkk sutura gi ci biir kër yi ñàkk yërmaane gi ci biir kër yi ñàkk yërëm jigéen ñi tamit am na góor ñoo xam dañuy fay nu mu leen neexee ndax doole ji leen yàlla jox
buñ la sànnee mën nañoo am keneen waaye yow buñ la sànnee doo am keneen loolu day néewal doole jigéen loole bokkoon na ca nag ba yonent bi wax nag lu mel noonu moo taxoon ndax mën ngaa sànni ndey ji ci kër gi ak i doomam yow nga dem uti beneen jigéen toog ci beneen tabax toog ci yeneen étage macha allah di def lu la neex ñu di la récupérer di la wax lu neex ndax ku bees nga takk moom ma ngay wut sa bànneex yaa ngay bànneexu nga sànni ki nga xam ne yéen ñaar ba ngeen di jotante booba yow sa loxo sax demul fenn waaye tey fàtte nga ko li yëngal kër yi tamit mooy fàtte démb am na ñoo xam ne duñ fàttaliku démb lu mu neex yow mi nekk président fàttalikul démb ba ngay jaay wala nga yëkkati sa gerte caafu yaay nga di ko takkal dee ko wax ndax loolu mooy tax nga xam li la yàlla may ba nga yegg si fii kenn xëyul nag yegg ci keppaar gu baax gi déedéet dañuy daw rek di fakkastalu ba keroog nga cee yegg lu ñu yàlla di may yàlla nañu may ak dëggu lu ñu yàlla di may yàlla nañu may xolub muñ bu ñu ko muñee lu ñu yàlla di may yàlla nañ am ngërëmal borom bi lu ñu yàlla di may yàlla nañ am njaboot buy jaamu borom bi te duñ ko bokkaaleeg dara fii lu fi waay di daw nay ñaan yàlla suñ borom mu tënk sa njaboot ci ihdina siraatal mustaqim waaye muccal leen ci seytaane sii ñu gis ci milieu bi waaye ñaan yàlla yarub borom bi subhanahu wa taala mu fekk leen te fa ñu ne di leen jubbantil boppam lépp lu leen di lor yàlla leen ci yàlla musal waaye amul loo xam ne mën nañ ko fee tegaat dafa mel ne dafay gën a yokk li ñuy dégg sëy yi nangoo tuñ ko tas gi bari na waaye li ëpp nag mooy njaalo gi nag ak mooy yàlla gi nag ndax sëy bu amul ci société mooy yàlla fay am ndax lii nekk ci biir yaram yàlla moo ñaala ko moom fu mu waree jóg rek jóg kon buñ demee ba sëy amul da nga gis ku ko def foo xamante ne bi bàkkaar yi kese la yàlla nañ ci yàlla musal kon yàlla nañu yàlla may kenn ku nekk rek nga xam fa nga ne damay liggéey waaye damay ñibbi te jaar-jaar la yéen mbokki soxna yëg leen na sëy bi da ngeen ciy liggéey da ngeen di dem te li ñuy liggéey ak passement bi ñuy passé ci kër gi ak heure yi ñu fi am mooy li ñuy atte ëllëg bu ko kenn def ngir góor bis bu ne ma wax ko bu ko kenn def ngir góor ndax li tax mooy góor attanu loolu mënu laa gërëm ci lu mel noonu déedéet suñ borom moo la dig àjjana ci sa kër gi kon bëreel ba am loola booy dem te bala nga kaa xam ñu teg la ci kuusu bàmmeel nga réccu lépp loo doon liggéey bu dee lu baax da nga naan su ma yëgoon dolli ko bu kenn liggéey ngir góor ñii ma gis waaye bu kenn jël sànni sa njaboot ngir jigéen ñii ma gis yéen góor ñi ndax am na ñenn ñoo xam ne dañoo fayu ndax dañ naan gannaaw yow defalatoo ma dara toppatoo ma du ma la joxati dépense oo ma ci soxla naa ko bàyyee njabootam ak këram bu ko topp boo ko mereet yoral njaboot ga ndax ëllëg da nga taxaw yàlla laaj la ko bàyyil fàttaliku loolu du jigéen ji nga koy defal kon daal li ñuy dénkaa mooy nañu rafetal jikko yi ndax jikko yi moo yàqu ba dara mënatut a samp kenn doxatul nag ci ngir yàlla ci sëy bareetul de dama fee dugg ci kër gi ngir jëmmi yàlla bareetul te jigéen ju ko masaan wax gañe nga ci kër gi góor ñi seeni dëng ak seeni jikko ak seeni defiin maanaam jigéen ju ko ci moytuwul da nga liggéey ba pare am zéro ñoo la koy jox ndax bu ñëree ba xam ne da nga leen raw rek ñu yàqal la na ku nekk di bàyyi xel ne góor googu nga yor jaamul ci moom yàlla la nga war a defal suñ borom subhanahu wa taala boo ko gisee boobu defal ko te yàlla rek tax ba ca bànneex boobu ngeen seq sa boo ko koy jox na sawar lool mokka rumbux di ko jox ndax xam nga ne lii yàlla moo ma ciy fay ay tuyaaba te ngërëmam laa ci xaar waaye di ko jox muy metti ak loola fitna ya ca nekk ak préparation ya yooya duma ko def jigéen ñi wàññeekuwaat leen ngeen xam ne li ni ci kër yi yéen a ko fi samp te lu yàqu yéen yàlla nañu yàlla may pas-pas bu dëgër ak jaamu yàlla bu dëgër xolu muñ bu yaatu jikko yu rafet delluwaat ci suñu njaboot waxtaan ak ñoom xëccoo ak tubaab bi ba tey bu kenn découragé ndax li muy yóbbu bari na sëy baa ngoog du caaxaan ak jaamu yàlla la du lu kenn moom lu ñuy takk la di ko yóbbaale na ku ne di jël sab saak di ci yeb li la neex ndax booy tukki kat jesneer ba nga mujjee tag xotti moom ngay defar boo demee ci xewoo moom ngay sol kon li ngay mujje saa booy tëdd na doon luy baax bu dee reer ba na baax bu dee añ ba na baax bu dee ndékki la noona loo defal mu paase luy paase rek na neex te ànd ak jàmm lu dul jàmm na jàmm ko gën ku ci am ciw ay yaa ngi ci fitna sonn ku ci sa borom kër abandon ngir say jikko yaa ngi réccu waaye képp koo xam ne def nga lu ñaaw yow borom kër ba mën a too dugg ca biir kër ga yaa ngay réccu jigéen a la ko jaral sànniwaat na la bis bu dañu sànni fu góor goo xam ne daa toppoon jigéen mu wëlbatikuwaat ñëwaat ci njabootam gàcce yooyu nañu koy sóoraale te bari na ci ëtt yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu